mbokki Sénégal mbokki àdduna xat-xatloo ak xaar jeex na bis na ki tey ak Boury Fashion Couture waaw yéen ñi bëgg ñaw yu rafet yu set a gaaw Boury Fashion Couture moo ma ci doy mi ngi nekkee via Brandizzo numéro 11 Torino Italia Boury nee na bàyyiwul góor bàyyiwul jigéen mag ak ndaw ku nekk am nga ci sa wàll tenue de cérémonie boo leen bëgg moo xam soirée dîner ngénte mariage bu mu ci munti doon modèle boo ko jox dala koy ñawal lu fashion lu set te yomb ci 2 jours dong nga daal di jot sa ñaw quel que soit ton style swag classe loo ci munti bëgg dala koy paketeel ba mu jekk dugalal la ko avion DHL mi yëngal jamono ci gaaw wóor ak livraison express nga jot sa yëf sans se déplacer waaye lii moo neex waay te Boury yamul foofu de ndax lépp loo soxla ci matériel moo xam matériel de couture wala bu mu munti doon dala koy livrer ci lu gaaw tissu yi nag moom waxaale wu ma ko sax bépp xeetu tissu moo xam jesner bazin cuub original laa la wax de ak boo munti bëgg dala koy yónnee wala mu ñawal la ko modèle bi la neex yónnee la ko ak DHL Express woowa léegi gaaw Boury Fashion Couture via Brandizzo numéro 11 Torino Italia ci 0039 320 212 89 56 restez chez vous et passez vos commandes ci Boury Fashion Couture moo wóor de. waaw Ousmane dafa bi Minam Pikine man de bi nekkoon HLM ak Sandaga rek laa xamoon xaaral ma defal ko surprise nag jaar xool ko mais sa waay fii yaa ngi na allo Ousmane mi Sandaga xaaral ma woo ko xool ci lu mu ne allo waaw Ousmane romb Pikine di dem yëmbal gis Minam bu yanj boo xam ne mosuma koo gis léegi nag xam nga la laay def dinaa la defaral loo xam ne mosoo koo gis damaa lay ndawtal dinaa ko snap dugal ko TikTok yóbbu ko Instagram fii laay commencé snap waaye na ngeen def maa ngi nii ci biir Minam bi nga xam ne moo ne Pikine ca tali bu mag bi laa ilaaha illallah maa ngi ci suuf fii la saag yi nekk fii la dàll yi nekk waaye nag noo def ma yéeg nank ci kaw fi bijou yi nekk dootoo leen ko defati ay Minam biir Pikine banlieue bi am ngeen gan waaye yéen fii est-ce que du Dubaï lii jar naa am jabar lii jar naa am doom et dama ni yéen waa banlieue bi soxlaatul ngeen di dem HLM wala ngeen di dem Sandaga Minam fekk na leen fii ci biir Pikine ci marché 5 loo bëgg boo ñëwee fekk ci biir Minam mais na waa Minam xam ne ñun doomi banlieue ku ñu ko ri mbax ñu ti mbax la ko dootu leen ko defati bégee رمضان ندى رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود رمضان ده حياتي حلى أوقاتي يا رب صلاتي تقبلها عطول ما أحلى حجابي جمل أوقاتي وزي صحباتي عايزين عطول رمضان ده حياتي شمال مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول رمضان ده رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود لا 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 طعم الدنيا اتغير فرحة قلبي بتكبر وبطلتك mosuma nijaay moom xanaa day nelaw nijaay kii de koor gee ko jàpp gii kanam gu dem muy yéen ak bëtam yu dugg yii nijaay moo koor gee la jàpp da yow xanaa yow sa nelaw yu metti yi moom xanaa koor gi da laa jàpp fanaa bu ma demati bu ma yee kuy fanaa li may waxatee ngi nii koor gi jàpp na la nijaay daal nijaay xanaa koor gi dalaa jàpp ah ngay nelaw nii di óbbali rek kañ nga ñëw man de léegi laa ñëw damaa demoon marché jóge fa jaar kër Awa Cheikh jóge kër Awa Cheikh dem ci oustaz Seydou Sow moom laa seeti woo oustaz Seydou Oustaz Seydou waaw fa laa jaar mu téye ma fa rek xam nga ni moom bu ma gisee rek lay sànni moom dafa jaboot waaw mi ngi noonu waaye tey de li ma oustaz wax nijaay ah
lii de ñëpp war nañ koo xam. ah bon. man kay li ma wax tey ma ne su ma àggee moom dinaa ko wax sama nijaay. mbaa waxi jàmm la. jàmm rek xam nga ne oustaz jàmm rek lay wax nag yow tamit. oustaz daal nee na. wax na ci tàngoor wi. wax na ci weeru koor wi la ma wax. nee na daal bu nekkee ci weeru koor. diggante bi naan asalaatu xayru minal nawm. yaa ngi may dégg. bu baax. asalaatu xayru minal nawm bi ñu koy wax. ba diggante bi naan asalaatu ñu ngi ndog. nee na daal. waaw kenn waru see jege sa soxna. bu ñuy wax. salaatu xayru minal nawm. waaw bu ñu ko waxee. waaw sa soxna. oui. waratoo koo jege ba nu ndogu ba pare. mais ku moom wax jooju. waaw man dan maa wax rek ma wax la ko. maanaam buñ naan salaatu xayru mina nawmi ba ni ñuy ndogoo waroo jege sa soxna. waroo jege sa absolument kooku moom. oustaz daal ma ko wax. te loolu tamit ñëpp ñu bari war nañ koo xam. wax na dëgg. ndax weeru koor am na loo xam ne waroo faa àgg ak sa soxna. muy bëccëgu weeru koor muy guddi gi ba fi ni salaatu xayru mina nawmi yëpp waroo faa jege sa soxna loolu daal oustaz wax na ma ko. wax ca dolli. bu ñu salaatoo ba noppi. nga xëy woor. waaw. ma yow naa dangaa soj. soj mu ñor la. man dina jaaxal nga ma man. boo xëy woor. ba ni ngay ndogu. waroo faa jege sa soxna. waroo kaa jege. l'islam daal nanguwul loolu. wax na dëgg. bëccëgu weeru koor it waroo faa jege sa soxna. waaye boo xasee ndogu ba pare nag. jëm fajar. bu la neexee tépparle. bu la neexee nag. tépparle mën ngaa jënd ndog sax. waaye daal fu ne salaatu xayru mina nawm moom. sa soxna waroo. imaam téere la wax. téere la wax. rawatina aussi. xar mi jox leen ko ngooñ. xar mi xanaa. xaar mu ñëw wax Ardo mu joxal ma ko ngooñ. waaw da nga ko jox ngooñ xam naa ni dafa xiif. dafa xiif. gis nga rax ca dolli. seetlu naa weeru koor bu teroo. jàkka yi day fees ba imaam sax bu ñëwee daanaka danga koy xajal mu toog. loolu moom am na moom. waaye bu koor gi jeexee daanaka jàkka ji dina nuyu. loolu de dëgg la. kenn du fa jege te xamul ñu ne li la war ci weeru koor wi ci jàkka ji loolu moo la war même bu nu warul. loolu moom dëgg la sama nijaay day wax dëgg yàlla li nga wax téere la. sama nijaay mii nekk na jàng na de. dama xool nii rek. sama nijaay di nekk te jàng na jàngam sori na. mais dama xool nii rek. li nga wax de nijaay. ni mu nekkee dëgg sax xamoo ko. dëgg la. gis nga man su ma demee naafil. su ma yéexee tuuti du ma am fu ma lal. jàkka ja day fees dell. waaye gis nga fukki fan yu mujj yi. jàpp juróomi fan. dootoo gis kenn. waaw ndax nee nañ ko. kenn dootoo ko gis. njëlbeen bi njëgalu bakkaar la. fukki fan yu njëkk yi. bi ci digg bi yërmande la. yërmande. bi ci des. bu mujj bi. da lay fegal ci safara. yal na ko yàlla defal. moo tax koor weeru sell la weeru ngëneel la. dëgg du romb na. dëgg la moom. beneen bi tamit nijaay. waaw. dama am lu ma seet lool ba may dem marché. mbedd mi xale yu jigéen yi koo gis mi ngi muuru sol lu jot. te bu weeru koor jeexee ñu commencé di sol lu bon te man damaa yaakaar ne nijaay weeru koor ak budul weeru koor yëpp jigéen dafa war a muur awraw. ñi ma ci gën a mere mooy ñiy paccal. ana paccal ak weeru koor. ab jullit dee warta paccal. xale yi paccal jullit nañu daal moom paccal taxa ba xale boo ci jege mi ngi xañ meew. danoo warta paccal am na jullit ak paccal man de fanaa nee naa ko bis boo paccalee génn sama kër. ngay dem di yàqi koor rek di dem. ñeme wut ak di dem di yàqi koor rek di dem. lii nga indi tey man bég naa ci. waaye nijaay nag lii kay man maa ci gën a bég xam naa ci lu ma xamul woon. oustaz Seydou kay yal na yàlla guddal fanam rek mi ngi lay nuyu lu bari nag nuyu na lu baree ma nga fa di baax rek. tegal. رمضان ندى رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي حلى أوقاتي
يا رب Mon frère, صلاتي combien tu vends ça? Le pâte. Non, combien ça vend? Là-bas, le pâte. Le prix de ça là, je veux l'acheter. Non, le pâte. Tu comprends pas français, tu comprends pas wolof, tu parles quelle langue comme ça? Ah, là. Mon frère, pardon. On va discuter, attends un peu. Comment tu vas? Tout va bien? Je veux que tu lui demandes combien il vend ça. Ah, pâte. waaw Amoo la fa. ñaar Il faut demander ça. Le pâte. ah doo jaay Ah, là. fo yeb Lépp. am fo yeb Amu fi la. ama wàññ ama wàññ wàññ Il dit quoi? Dafa am dina. Il dit quoi? waaw Il dit quoi sur le singe comme ça? Combien il dit? Le dina am doomu. doom Ah, mu dina doom mooy am. anu Ah, anu yaa monsieur. am doom foofu am foofu am foofu Lépp. bari Bër. ah baax na Dafa am dina yaa. dafa am dik am dik foofu Dina lépp. waaw baax Dama am lay gel. Am mamaxu. Ab pat. Lépp. baax na baax waaw dama jaay lépp indi ma lépp Ah, non, non, le bail vous. ne la ma jël ko indi ma ko Hey. Il faut demander combien il vend ça. Il me dit quoi? Qu'est-ce qu'il dit comme ça? Pat. goro Oui, combien il vend ça? Le prix même. 20 ans Merci. Je veux partir. Merci beaucoup. tegal Yaaye waxal sa papa. wuy yow kii wóor. lu ko teewoon na tega waaye lu la dal nijaay. ki lu ko teewoon Yaaye waxal ak moom dama bàyyi de. wuy yow kii dafa wóorul. lu tax wóorul daaw mënta woor moo tax du woor. non mënuma dégg ay daa bu toor yow nijaay yow est-ce que nit nga yow. mais yow magum jëm ba toll nii sama kër ma fi permettre ni muy lekk nga naan daa mën toor jigéen nijaay du woor koor gi ba mu jeex. wa mais c'est faux fan la nekkee c'est faux. jigéen mën day woor weer nijaay jigéen du woor koor gi ba mu jeex nijaay. man gënoo maa xam jigéen lu mu war a def ak lu mu warul def waaye boo jàngee war ngaa xam ne jigéen weeru koor waru caa woor ba mu jeex. waaw lu fan tax yoo xam ne du woor. lu tax laa wax weeru koor jigéen mënu cee woor loolu kay lay laaj nijaay nijaay. waaw dafa am ngant moo tax mënta woor. ngant mais lan mooy ngant ngant ñun fu ñu jëma ngant lu ko dal ngant ba kañ fu ñu jëma ngant ay nijaay. nijaay xanaa jàngu ñu man su ma nekkee ma toog ma ne dama am ngant waruma dafa yomb yow da ngaa bokkoon jigéen. kii jigéen la xale la dafa am foo xam ne bu fa tolloo bu du woor du julli. yow lu tax amoo ngant yaa ngi woor yaa ngi julli yaa ngi def la yow man ngay tëkkale kii yow. xanaa du man mu toll ne man. jigéen la ngay jigéen man mu toll ne man ngay tëkkalee kii. waaw man dépassé naa foo xam ne nijaay dootuma wooru koor gi damay woor ba woor yu jeex magum jëmm laa léegi mag laa tollootuma foofu. tamu nga lu ma wax nga jël xale bi teg ko ci sama kaw layal ko ba mu am dëgg ci sama kaw léegi nag yow laay waxal yow di sa kër gi du këru jaaxaan dama ko liggéey wala daj ci lu ne wala li nga bëgg a def ni du sotti bu ma daa boo tey laa wax ngay xëy di lekk ci sama biir kër xam naa lakkale nga de. day arrêté xam naa ne day namoon nan la de waaye lakkale nga. papa waa kenn du am jàmm ci sama kër. papa di day na ko déggul jat la yaa ngi dégg man du chaque jour laa mën a wóor ak bépp jigéen nag képp ku toll ci âge bi ma nekk du weer bi danga xëy war a di yàlla wóor lépp ah. te yow papa war ngaa xoolaat sa doxalin torop fu ne gis nga waajur bu nekk sàmm la te ëllëg di nga wéeta suñu borom ñu laaj la nan nga sàmmee woon sa doom laaxi te bu boobaa sa tontu papa yërëm naa ko torop laay waxal ca kaw. xoolaatal sa bopp bu xale baax nga de waaye macha allah xale bu loxoom set nga. ndax xale moom li naan xel puso la rek xale mën na ko for waaye mag mën na ko for waaye sa doom ji de tey yay na la kilifa gu toll na yow buñ la waxee doo dégg xanaa man mii di ndayam sax su ma la waxee nga war maa mën a dégg ah yow nijaay ni nga nekkee lu mu doon ah yow daal moom dangaa soppiku rek nangu woo changé moo ko gàcce moom si laay dëkk man.
Attends, je vais appeler Lassie. Attends, je vais appeler Lassie. C'est pas grave, je vais appeler Lassie. Vous là, vous comprenez pas ma langue comme ça. Allô Lassie, il faut venir devant la porte là. J'ai besoin de toi tout de suite comme ça. Vous faites vite de... Non, rien, j'ai appelé Lassie. Je veux que tu me vends ça, mais tu comprends pas ma langue quoi. Attends, c'est bon. J'ai dit rien, oh. J'ai dit attends, oh. Il faut pas partir, il faut attendre Lassie, il vient. Attends, Lassie, il vient, ça c'est compliqué. Hé, il faut venir ici. Tu regardes comme ça, oh. D'accord, attends, Lassie, il va venir. Toi là, tu viens ici, il faut mieux régler ce problème-là. Tu connais Lassie? C'est quoi ça, Martin? Ça là, c'est le sens. On va manger ça ce soir. Je t'avais promis ça, non? Il faut lui demander combien ça coûte même. Il faut parler avec Lassie. Cheikh, qui lui wax xamu ci dara. Voilà, c'est ça. Merci beaucoup. Après dinaa la woo inchallah. Hey, ok, merci. Hey, Lassie. Après dinaa la woo. Hey, ok, merci. Hey, demal. Il faut pas partir de. Cheikh, demal. Hey, Lassie, il faut pas faire ça. Après dinaa la woo dégg nga. Après ñu déggoo. Hey. Yow xam nga lan la. Oui ma. Lassie, c'est Lassie, on fait soupe comme ça. Hey, Lassie. Toi, tu comprends pas les. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي حلى أوقاتي يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي جمل أوقاتي وزي صحباتي